dawaamu xidmatul xadiim ñoo del si waat naa assalaam taxiyatun xablal kalaam leeral fi tuuti yëgle ko. dawaamu xidmatul xadiim ñoo del si waat naa assalaam taxiyatun xablal kalaam leeral fi tuuti yëgle ko. dawaamu yan ban yanu woon ci woote guddik sun yónneen daan jëf te jëf yun masaman asxaabu jànnaa yenni ko. dawaamu yan ban yanu woon ci woote guddik sun yónneen daan jëf te jëf yun masaman asxaabu jànnaa yenni ko. mawlid gi woote nan ka at yu takku jëf te jëf yu mat dawaamu bay na mbay mu set asxaabu jànna diqi ko. mawlid gi woote nan ka at yu takku jëf te jëf yu mat dawaamu bay na mbay mu set asxaabu jànna diqi ko. asxaabu jànna am na ndam asxaabu jànna am na ndam moo aw ca tànki jëwrinam jaxal yoon wa aw ca dem dawaamu tur wa xam nga ko. asxaabu jànna am na ndam moo aw ca tànki jëwrinam jaxal yoon wa aw ca dem dawaamu tur wa xam nga ko. shahru rabihil awwali mooy weeru xayru mursali moom lañ ñëwaat di fàttali mooy guddi gàmma jàpp ko. bis gënta rëy bisub rasuul ngëneel la ay wax du ko jeel ku teewe bis ba am wusuul jas bul xuloo ba xamle ko. la jas bu wax ci ay mayam jagle ga làqu ci guddeem ku bëgg raw ci ay kemam rawante baa ngi jàpp ko. góor ak jigéen mag ak ndaw ku dégg woote bii na ñëw gaawal jógal fëxal te daw ndax yiw wakkan nga làqu ko. kon woote baa ngi jàpp ko yiw waa ngi moo ngi xam nga ko guddig yónneen la date ko koo raw ci kat de raw nga ko. kon woote baa ngi jàpp ko yiw waa ngi moo ngi xam nga ko guddig yónneen la date ko koo raw ci kat de raw nga ko. xuraanu lañ koy tàmbulee waxtaane yónneen fàttali xasiida lañ koy mottulee kuréel ga ñooy fanaane ko. ay xeeti bernde yuñ defar mooy tax ña sant fal di xër ca bis ba buñ ñëwee sawar dinañ ko waajal fàggu ko. ay xeeti bernde yuñ defar mooy tax ña sant fal di xër ca bis ba buñ ñëwee sawar dinañ ko waajal fàggu ko. yàlla nañ ko woote ati at kenn bañ a manqué ñépp mat la bis ba làmboo ñépp jot ca muy ngëneel yuñ digga ko. yàlla nañ ko woote ati at kenn bañ a manqué ñépp mat la bis ba làmboo ñépp jot ca muy ngëneel yuñ digga ko. salaatu rabbina al karim ala nabi xayril anaam wa alihi shawil karam wa sahbihi ñaxentu ko. salaatu rabbina al karim ala nabi xayril anaam wa alihi zawil karam wa sahbihi ñaxentu ko.